jërëjëf moom de xanaa ginnaaw bu la ko mastawoo ba noppi di ko jaale lislaam yëpp su ma nee lislaam gépp nag mooy jullit àqan dem na di ko jaale waa daara su ma nee jaale waa daara nag lim def ci Alxuraan ku ne gis na ko waaye di ko jaale murit yëpp nag su ma nee murit yëpp nag ka ci jiitu mooy Cheikh Mountakha Mbacké ngir murit saadix dem na waaye di ko jaale as gor di ko jaale borom juddu bu rafet nag doy na sëkk ñu natt ci waaju baax ñu ne Serigne Saliou muy dooy borom Tuubaa moo ko meññi boo dàqee wàllu kër ndey mit noonu la suñu Cheikh moom ab jaafuñ la mbokkum ñu baax ñëpp la mu jël dundam gépp nag jeexal ko ci lislaam ak def lu baax bi ma déggee ñuy dem na dama ne waqal bu kaaw dem na waqal bu kaaw ngir mboole melawoo dégg Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba doon ko jooy gaa yu baaxee ca waqal bu kaaw boo xam ne sama jooy yu metti kat mun ngërëmal yàlla laa ciy jëlee ndax man sama jooy du jooy yu neen ndax man Serigne Touba sànni ma ci am ndox taxul ma jooy boole maag ay noon ñu seq ay fital jëmale ko sama kaw taxul ma jooy kënoo fital mbaa karawaas ak jaas yi du tee Serigne Touba di wey ci naas yi ñu ne ko Serigne Touba lan moo tax ngay jooy mu ne fu gaa yu baaxee di lotte mbaa ñu nar faa nërëmale lislaam mbaa ñu nar faa daale lislaam foofu moom mu faa jeekat danaa fa jooy waaye man samay jooykat ak seeni jooy yi bokkul ngir man samay jooy légitime la normal la waaye man sama jooy yi man Cheikh Ahmadou Bamba ngërëmal yàlla laa ciy jëlee Serigne Touba ñan ngay jooy mu ne nit yàlla yi nga xam ne mooy saadaat yi guddi yeeg bëccëg yeeg barab yoon doon jaamu yàlla yëpp ba ñibbee àjjana barab yooyu ñu leen di jooy ngir seen dund gépp dañ ko joxoon yàlla seen borom mboolem mbubb moo dégg nag Serigne Touba solol ko foofee ca waqal bu kaaw ca gaa yu baax mbubb moom suñu Cheikh solol na ko bu dee ca noppi gaag maandu gaag ñi may xeeb gaag ñi may wéet ga mbubb yooyu yëpp Serigne Cheikh solol na ko ba gis ne fi mu génn àdduna muy xel kom koo xamante ni lépp dajana ci yow nga mën a bàyyi lépp dem ci àll ba yow ngir lan ngir jaxasoo boo nga xamante ne sax Serigne Touba wax na ko ci biir waqal bu kaaw daan ni nit yàlla kat daan ko jaxasoo ko seen waa kër ngir mën leen a dimbali ci àllu àdduna waaye mën leen a tarbiya ba mel ni yàlla bëgg ab jàmbur mel ba noppi deen fegal fétërle ak réer goo xamante ni ak bon goo xamante ni kat mën naa topp ab jàmm ba jëme ko safara Serigne Cheikh moom wenn melo képp la yoroon mooy melo wa Serigne Touba maamam tegoon tànkam baayam Serigne Saliou teg fa tànkam ba mu ñëwee fal teg tànkam rek te doom joo xam ne ni ñu ko Alxuraan waxee woon baax moom am na solo waaye bàyyi ko baax da koo gën Serigne Saliou li bii baax bàyyi na fi ko xamante ni Serigne Saliou wanee jamono ginnaam dara yàquwul loolu nag da koo doon ne ca baayam ju baax ji Cheikh Moussa Mbacké ke rek borom Touba di dem jamono jaxasoo na waaye ñëpp jàppoon na ni Cheikh Moustapha moom mënta doxal liggéey bi waaye Serigne Cheikh féete na ko foofa ñu gën koo xam ci Serigne Mouhamadou Mbacké beneen bi di toppit muy nit koo xam ne ni set gi ak sell gi ak yi ko suñu borom mayoon muy xam-xam bu rafet baag jom jaag ngor gaag waaye laabir gaag yërmande ga xam ni li ma gën a li gën a yéeme ci suñu Cheikh mooy yi dajaloo woon ci loxoom ak yi teewoon ci biir jëmmam lépp mu gàddu ko ba noppi doo ko dégg ci dara mooy effacé wu maanaam nangul doon dara nangul feeñ ci dara nangul moom dara te maam Serigne Touba waxoon ni murid moom mooy ko xam ne moomul dara moomu ko suñu Cheikh moom musta moom dara gis nga ba jumaay Serigne Touba gi nga xamante ni magam ju baax ji Cheikh Mountakha ñu ngi ko koy jaale yàlla na fi yàgg loolu te wér dégg nga lam ca wax waaye mu jël 1 milliard lu topp amul mbooloo amul dara dàq jox magam kon moom kooku moom liggéey Serigne Touba képp la fi nekkoon ak liggéey l'islam moo tax ma ne Alxuraan jooy na tey wéet na lool l'islam it jooy na waaye daara it jooy na lool waaye dong yi wéet na waaye yoonu murid ñàkk nañ ko xam ne moom Serigne Touba nag ay mbiram moom kenn daa xamul lu mu doon waaye kii dem moom bu doon kàmb gu ñuy gat la man yóbbu na pax mu rëy moo xam ne genn suuf mootu koo sakk beneen bi toppit mooy set ak sell gi newoon ci moom xoolal daje woon ci moom nga xool ko te ñaar yi mën naa fëkk nit ba ab cëram mën na koo fàtte muy am alal am mbooloo am xam-xam Serigne Cheikh peegu yooyu yëpp ba noppi gën a yaru ñëpp te maamam Serigne Touba daa waxoon ni sama kër gi lu fa waay bàyyi te bàyyi fi rek teggin bàyyi ngi fi lépp waaye lu waay yóbbu te yóbbu rek teggin yóbbu nga lépp Serigne Cheikh kat moo gën a yaru ci àdduna sëñ Baye Jaxate nag daa waxoon ne juddu bu rëy matta moo juddu bu rëy na lool ngir ñaar askan ñu ko meññi muy kër ndeyam ak kër baayam doy na sëkk ma ne Serigne Saliou mooy waajuram waaye moom daa xamoon ne kat juddu bu rëy matta ndamoo yax bu rëy matta ndamoo ragal yàlla képp a matta ndamoo te ku ko def sax dootu ko ndamoo ngir moom dootul gis baaxam nga sax Serigne Cheikh foo takk ragal yàlla ga takk fa set ga takk fa gëm yàlla ga weesu na ko waaw loolu moom weesu na ko muy koo xamante ne waxtu moom dana jafe nag ndax lu ñu bett la toog ba càgg lu mel nii dal ci sa kaw te dal ci njabootu Serigne Saliou te Serigne Saliou di lépp waa jamono boo ko bàyyi Moussa Ka way dégg nga li mu fi wax moo way fi doonee xalifay Bamba ngir ma nga fa mbuur ak mbóotam ya
boo gisee tey Mbuur raw ci réew mi danay Cheikh Ba fa xel li meewam ma kii doon doomi Serigne Saliou joo xam ne bi mu wutoo si laataa bi mu wutu Serigne Saliou njaboot Serigne Saliou gépp xamoon na ni bu Serigne Saliou demee ginnaawam dara du yàqu waaye doxal na ko nga xool Serigne Saliou li mu fi bàyyi jaay daara waaye moom Serigne Cheikh rek yokkaan na fi 17 daara yoo xam ne yokkaan na ko ginnaaw baayam 17 daara yokkaan na ko ginnaaw baayam nga xam ne kon leer xawaan doo waxoon ne baax am na solo waaye bàyyi ku baax da koo gën Serigne Saliou bàyyi na fi doom joo xam ne liggéeyal na yàlla ci ginnaaw liggéey boo xamante ni moom fu mu tëdd moom ci àjjana amul kers te tey jii bu dajeeg maamam Serigne Touba dajanteeg Serigne Saliou baayam ba dajanteeg njabal Serigne Touba gi ak Rasulullah yi mu doon liggéeyal doon kers Serigne Cheikh moom doomi soxna yemb ko doomi ceddo yemb ko doomi buur jamu ko lislaam jamu ko arxaan jamu ko jullit jamu ko mbokk jamu ko àndandoo jamu ko deret jamu ko kenn jamu ko Serigne Cheikh daal mooy ki nga xamante ni soo bëggee dëgg rek mooy benn type la woon ci bagage Serigne Touba yi xam ne Serigne Touba képp la ko suñu borom jagal Serigne Cheikh tàbbi ci biir loola ilaa yaqaadallaahu maa lam yëkku ni wala yëkku ni abadan limun ki nii yàlla na ko saa borom doole leer taas ci barkeem ndawar gi mu fi bàyyi suñu borom teg ci loxo ci barkeb Serigne Saliou barke borom Touba maam ji barke Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xol yi fees na noonu Serigne Touba jooy woon jooy bi métti yooyu ñu ngi jooy yu métti nag ndax koo xam ne sa dund gépp Alxuraan ak yàlla képp nga ko jox te suñu borom waxoon ne man kaana lillahi kaana laahu lahu ku ma nekk man yàlla ma nekkal la Serigne Touba wax ci waqal bu kaaw kaanoo ibada bi taaxaati min rabbihim wa kaana ci rabbi bin minnaati suñu sax loolu képp la nekkoon jaamu yàlla bu nangoon ne jaamu yàlla la mu jël léppam jox yàlla ba suñu borom fekk ko ci léppam di dox tey jii nag ku ko som ne di nga xam ne kii moom dundam gépp joxoon na ko yàlla te yàlla nax ko ndax koo xamante ne moom yaaxla na si ala faqadi ala kaabiri man xaa booli rabbi daawalu xulu wati kon yu neex yooyu xam ne kat moom dundam gépp dañ ko fàddoon jox ko yàlla suñu borom bokk ña muy teeru ak ña muy teral tey ku xool nganam nga di nga xam ne kii moom dundam gépp yàlla la ko jox te loolu feeñ na ndax murid yaa nga Tuuba di jàng Alxuraan di jàng xaji Sëriñ Tuubaa di ko bungee ab jullit nag bu ñu bàjjee nag ci bisub àjjuma ak fa mu ko defee ñu lay bungee la Alxuraan bungee la xasida bungee la laa ilaha illallah ci dëkk ba nga xamante ne borom dëkk ba suñu borom aaral na ma dëkk bi ngir lépp sama lépp jox naa ko yàlla ji léppam jox ma am xel mën na ca dal ak bis bi ma ko defee mu yombal jumaati di bisub àjjuma kon Sëriñ Cheikh moom gàcc ngaalaama wàcc foo xamante ne nag doy na sëkk xel